Salam guys, naka ngeen def, yena ngi okay. Am dafa am lu ndaw luma bëggone wax concerning about our Gambia's event. First of all, congrats to you baby girl. We're super proud of you. Either you make it or not, you're always out there raising the Gambian flag higher. Te dang ko make sax, dang ko make baby girl. But lima la wax moy, ay first of all, promotion was really bad. Promotion of the event was really bad. Man day before sa event bilako yek si posti fajawne bilako yegi. Secondly, your backbone, like the people behind you, promoters or manager or whatever, they need to do better next time. Yeah, I understand. Especially Ali Wali. He's been there. Ham na music industry binakala de deme. It's so important pour nga associate sa bopa with people, especially yinga hamantene. Nyone kasi internet bi, because jamono bi legi, everything is all about the internet. This goes to all of these Gambian artists, upcoming artists, not something personal to our Gambia. Jellen sen Gambian influences seriously. Either ñi nekk on Facebook, ñi nekk on TikTok, ñi nekk on Snapchat, because at the end of the day, you guys need us, da ngeen need the public. Ma ngi fatale ko 5-4 years ci gannaaw jamono yoyu nonu. Man, I was so invested in the Gambian music industry. Jamono yoyu comme bari wuñu won ay influencers on TikTok. Time bobu nonu modeling industry bi more than sell out more. Gis nga artists yu bari dañ dan associate sen bopa with them. Even su jotté, man personally time bobu artist event ni dama dan jay ay tickets up to 100 tickets. Dañ la dan jox ticket pour nga jay, pour bring in people. They were making good use of ñun. Sen music video si they make sure na ñu jël ñu pour ñu nekk ci sen music video si, and we were out there selling it. Even dafa am dañ ko fessal tep. Way légui da nga gis Gambian artist bo xamantene soko followé sa dula follow back. Soko commentalé sa dula reply or do like sa comment be. Which is so bad, because Nikki, even if you are an artist or celebrity or whatever, you need the public. Gis ngeen ki nakalo wat ST kolol la de kaman ST mostly ñi nekk kolol li xam nañ bu baax li ma mostly ST daf da nekk tavane fofu nonu most of the time. Gis nga ST bes bu hewle si stadium bi fofu do fa day gis sa moto bu fa daw, everybody ku nekk dem na. He's not even a celebrity. Doko halat sa mungi mingle with people. He associate himself with people. Time bobu non tam team bobu non nobles and magira, like artists you know ginyom jizul. Then dan associate sem bopa with the people. But these artists nowadays, they're not making good use of their people. Nyun Gambians, nyun sell out the music industry. You don't expect Senegalese people to come and do it for you guys. Holland Davido mungi ni Nigerian influencers. Ku nekk la de dugalantel, ku nekk la de defaral ay duo ak yoyu nonu ay videos and all of that. You guys need to put your prides down and work as a team together with the public, because ñun ñoo muna yobu ting bi out there. Like, we have so many influences, munuma name guys. Teji ngeen am sen event, okay, ngeen call guy, yo, I need this promotion, can you please do this for me, da, ham nga be nice to them and all, and not even just about the money. Ya ngay understand, because gis ngeen Gambian mi nekana ko xamne si suman la. Gambian bi soko yegoute yegout la. Why these influencers yi nek si glifin bi ni ñu promote talent sen show bi di def life about it. Even bi suy jot bu nañu sellat up to 100 tickets, tay ji Massium Aisha Gambia yi ni tay, they have people that loves them. Soko joxe 100 tickets dafa jaay, dafa dem. Hilda mungi ni soko joxe 200 tickets dafa dem, dafa jaay. This is how you make good use of your Gambian influencers. If you want to sell your music out there, so buge sa events yi muy fess, this is what you guys do. Ngeen jegal man ak si wax bi, this is not something personal about our Gambia. Dama jelale this opportunity pour wax ko rek, but this has nothing to do with our Gambia. And congratulations to you, young queen, because it's not easy as a young queen
pour nga so confidential out there, standing in public and all of that. It's not easy. Li nga def ni, mashallah, yal na la yalla fal chat, yal na yalla continue di wéral bad bi, and more wins and everything ahead. Wish you all the best, baby girl. Mwah. Okay, recently nga jele mo jemal video post kan about our Gambian showing. Coming out for showing among far more Jamal Mana, there is not too much turn up. Yeah, understanding. I got up at 12 o'clock for more Jamal Mana and Yan. But anyway, the show was successful. I can tell you, it's good news. But the other thing, I'm left to come in for what I call more Jamal Mana, damn you understand. Well, I'm going to artisan sign thing. Gambian artisan recently. You mean here, mobile left so okay, December. So, yeah, understand. December so, mobile so kela no December. Mana nango volenko. Imagine in 1 month or in 2 months, so be nyapiri nyoka ati so be ko fuisa so ke December. So ibaje la kabe chock up lale, ata dana chock up dambale. Ibaje la ko mari ni na so ni ata fala. Okay, sante benga Gambia la state olona sante. The state of the Gambia right now. Kodo mantara caring, kolbe siari. Yeah, understand. Ni ajibe Gambia signing, it's hand to mouth. Mavu mobe nak, but right now the situation in Gambia is hand to mouth. Ah, ya soto ya domo. Yalone, everything is expensive. Ya understand? So imagine ticket of 500, ticket of 600, wala 700. Ya understand? In one month, you could be at 5, 6, 7 shows. Ata possible lano? Nali ajibe calendar kono? Ah? In November, artist jaman le soke. Yeah, understand it. December fanang atabana wonyama. So for that reason, ton up water sotolano, ton other sotolano. I want to come oh Gambia man support us or Gambia no fintika support. But also fan it will be very difficult. Put more fan finti put our Gambia support. Yeah, understand it. Because other people have some other things to do. They have personal things to do. Yeah, understand it. So it's crazy. But anyway, abole nyama. It's like that, you know. Nama Gambian artist society jana coming ka wolen ko e nanyo kan yalo ni schedule ke fa yamanke ko mi ko December da maru no bije de mi yalo ko be so ke no successful. There is some other months mi yalo ko se so ke no successful, ha January fe from January to December e fa nan kilim pic, ha ka December da wa pic because December manke mo be tati, ha nga understand ko mi ka ha semester bi na kan ne yana holiday lalbe si yalo ni December is in it's a time where yalo ne program lokasia. Yes, it's true, but also for another meta mari arrange e kanake parce ni ake at the end yalla ne problem wala dia mo besiala ka dia mo besiala dia mo sia tal fa pareto comme example mi kete tan comme au Gambia no man dang au Gambia to at is jaman ngol bina mi yan ko the same problem bo sto la nous the same complaint bo kala ya on sana. So this is not the first time, this is not the second time, this is not the third time ale yalla ne nyaari lon ko di. So you are it is what it is. I get the far so moment kunoji. So that's it. Okay, that's it. Well, huh? Love to call the far. Peace out. Love to come in before. I'm tired before no one because yah, I don't know how. But anyway, ngayon do mandi ko before ngam lalay understand ko di. Okay, thank you so much. Then ki nakalawa ST kolol la de kaman ST. Mostly ni nakakolol le hamne ibu bahlima mostly ST daf dan neka tavan fufu nunu. Most of the time gis nga ST bes bum hewle si stadium bi fofu do fa day gis sa moto bu fa daw everybody ku nek dem na te da nga da romba ST da nga da ne ki he is not even a celebrity do ko halat sa mu ngi mingle with people, he associate himself with people time bobu non tam team bobu non nobles and majira like artists you know gi ñom jizul dañ dan associate sem bopa with the people. But these artists nowadays they're not making good use of their people. Ñun Gambians ñoy sell out the music industry. You don't expect Senegalese people to come and do it for you guys. Holland Davido mu ngi ni Nigerian influencers yi ku nekk la de dugalantel ku nekk la de defaral ay duo ak yoyu nonu ay videos and all of that. You guys need to put your prides down and work as a team together with the public because ñun ñoo muna yobu thing be out there. Like we have so many influences munuma. Okay, mari ngam yana lo nala ya jenga ni video selene nan jang na selene nan dalilo mon kandak lafta wodo man ni na fola pour gambian lo nga faham ani atisol min final ya lo ko mon kal ke denki la ga fana pral final ya faham ali akal ko kon e ya jele momor ndi ni lafte toy bo yekidima
ibita molel kam milliard ngoy fanal tol bota kidimata ibe kafla molel ma molé kafuma itoy bo yekidima alayni video mi jidan awa gambia la album launch ndamati comme safero mi alaje santote e ko suto talantang anim fulalam so mandala mo sa fo clean hani molé mantara dinkra nyendo andu fana minul fanal tara je ne ye video ninul boni ne aje ake bolo fa ba kala ke nyokya la katu mena kata awa gambia la ko be nyama to bori nyame atara qcity ta ni nata mo fonga dango jibe qcity ni ko na fa jurol ka far baro be de min man femmi yandi min jeda wolam nyindi ko waliseka binala gambia waliseka binala gambia ni gambia dingul mili bam pour kata awa gambia la programme to kata ak mabia feje kala ko kidimande itol mo kilim la bina 1000 dollars ci wili clean dollars ci kemelu dollars ci wili fula dollars ci wili moang iba fule platinum iba fule ka gold table iba san dollars ci wili talu dollars ci wili kemé iba bon levitasi la palade kensa on konto jede walé denki lola yedo barka dollars ci kemé woro wulo bon dollars ci kemelu lo bondi o dollars ci kemé nin talu lo bon kata awa gambia ta jibede yeba ngo gambia alwato si dal nga ni senegal lo ngela musicianol ngi boycott ngay boycott on kanel musico jibe ngo atol gambia music industry atol lebe kamena le ayi tandiko mon quoi sanji mo ona man siya musician kotenta bolana bondi banko kan kana pele ni banko kan na damal man kambe atol na fik di ndamal mi an ko atol lebe sir gambia music industry kunto je ha alla gambia di la musico tita dola rando atol be million la doma kan julu noma lolu baral na fik malal fali malal be sir je bo alka musician ol boni nan bantal banko kan e kanay ka million dom andu banku jamala ki jana senegal ya ki jana fo e code londi la banko kan code mi yalan ko nobody can break it you know baral dankato malal be sidi wodin krado dal nyabe tan ragni la tenana al be senegal musician ol blanay bina be wultal lulol bondi la jebe code million ol bondi la al bulo ko ne ba sambala baral la gambia di ngol ta hanyal ol kelewol bari meme fo la atul fanal gambia musician ol fanal e wala nyindiko na le programme ol soto al fintinan aleta gambel influential no minul boko watson gambe ñolbe ñame minbe keri ñolbe ñame minul boko hado qualité 360 plus ñolbe ñame mankajan deli ñolbe ñame figo mané ñolbe ñame katantol ni sifal ni ñong ko tamul badu ñolbe ñame eta banaja milial ko followers be bu lo ko no jenn sistal bi yele bi ndasiro ñol bi jël al yalla flowers di la hanal man hané ata ko mal man pendi la ay tanel al ben de mal ngal nako munul be yuro dang han dal soita ñin ka lal bloko ne bala promotionul kelale baral fanal ka sile tekke alial fo waral yal fo waral yage ko mon ka tol bigal al man bigal man tan blar al findi kan le diamu yal yalla flyal di lal le diamu yal mako yalla promotionul kale you know al esti la programme o jibe wa mo jelle asia tiktok ko na ja han esti make bar esti la esti mol minul babal wolel findi ta mol kan tarin ka diamu ke kata kala flyal janjandi ya di molla taringa nan kullo ko ne diamte ya janjani tamo nana ko bumda je ka fa dok fara jibe ba dok fara fanga la mol si ara kata be da hawa gambia fanga la mol albe findela ni molle associate alcatra ni influential ya diamu tiktok live wala nala programme bina sila karikiling karifula albe tiktok ko nan libe diamu albe facebook ko nan libe diamu la kal promote baral kal takal allah musico ti dala de ndu gambia du musiciano nay do mandi soto rek aka fan kabul le sikandi kita ba fan buda ni law dara ra fente bulo ko ne manke fen alo bula andi mole ke kilinde ale bula mol no mole fintale do ko kale ale al lafto mina le asoro hanal man dalaso din tolla mba la musico promote la len ñene bi je yasin nak lo was affaire awa gambia soambi gambian la war nañ ko support ñu dem ci soambi waye ken demul lol nak dafa ñaaw nak lo si wax nak awa gambian la te ñun ñepp bëgg nañ ko wéyami neexna xalé bi mëna wéya mëna lu mo def waye leena rek la xamné lol la du def da nga jël musique am bi def vidéo at least mu repost la sa waye awa gambia daf dé tane ñu mo repost ci TikTok bi gambian tiktokers yo xamné dañ film ñoñ la dé post ñun sin masi duñu dé post ak kenen ak kenen def dañ ko du len dé post té gambian ni nak amuñ dara dé waye nañ fonka sin bopa dañu jox sin bopa respect so ñu woné né talu loñ fossom bi ci joté rek ñun tam ñu woné talu nañ talu la lool mom dafa ñaaw waaw dafa ñaaw nañ waxanté diga nañ bay di blame gambian ni defuñ dara si wonon né daf ñu bugga même dof sa ci défé musique mu post la ci tiktok ni ci tam nañ ko wax nañ la bugga gisulo ST awa gambia moy force gambian artist bu def programme bo xamné ken demut ko uyu
mom moy number 1 gambien yu fi def programme yépp sen show yi daf dé fess so légui nañ bay di wax lo non gambia sa nga dé gis né sa tiktok asi ñom ñun ñoo leen dé follow di leen légal sen vidéo way tiktok yu fé mi kenn musuta mistake mu légal ñun ñun sin masi sin vidéo tiktok ndax lolu tam duñ ko wax kon ñom tamit ak ñu demul ci show yi awa gambia bi yépp am nañ bay di mérénité ci lo xamné musuñ ko defuñ dara nañ wax awa gambia mu tiyé gambiani mom tamit comme gambiani ñu ko wara tiyé na wax nañ ko wax mu tiyé nonu gambia niti nañ xolaat affaire am so yim fi lé def yépp daf dé fess bi mo nek fa so té niti nak soy def sa def niti tam nañ la dé bay bé so amé bés ñom tam ñu won la ñom ñoy kan lolu mo fi nek gambia kay nañ waxanté diga lolu mom dé buñ bilém fi ken buñ fi bilém ken awa gambia mo def defam nañ ko wax ñu advice ko né ko né so néké ci industry bi ni ak ni ngay démé ak ni émalé ñepp way do tana ñoo wara pose parce que ñu nek ci ñoo dé yobu sa musique ci kaw ci so ST da nga gis ST du la hé am ko gis mu nuyu la nice ñu ñep ay gambien lay yaruna amna tegen you know wayo so waxe ne do bu gambien lolu nak na sen dara the same thing all of them are so nice dañ yaru dañ bax lolu motax suñu defé so fakk nit ñoo uyu wa mom moy force gambien ko xamne amut nit te bi ni 10 programme am bi la sax last one bi way awa gambien ni ci nañ ko dedem uyu ji waye bo gisé né ki nang koy dem uyu ji diko support ci musique am mom so defé musique am dula jël artiste mu contane won na la sax ak contane na ci lomo nekk di supporter suma musique waye du def lool non té ñun tamit nak dañoy gis seen bopa dañoy gis seen bopa yenen artiste nak leena def ñu la pause nit ki nak non ngay xamé ñu la bëgg ak ñu la bañ nañu won né daf ñu bëgg ñu tam ñu respect ko nañu won lool li moy gambien bi dafa da xamu dem ci bitik waye pour mu duggal ci biikiram dédé du ko def tay ko oté moy suñu Viviane moy suñ Mia moy suñ Titi moy suñ Fierté mu nekk halal mun li mo def ci rew mi fi pour ngeen gëna uyi ci ko waye su doon foreign artist mo ñew mu fess step ngeen jël li ngeen amé yépp jox ko ko waye ene pour ngeen ene ko ki nga xamné moy seen bokk Gambien do liñ ko def naka la Gambien bi di démé kanam naka la musique Gambien di démé kanam de leena taxawal seen boss li mo tax ñi nga xamné nekkuñ ay Gambien ñu xépp ñu parce que ñun gëmuñ suñ bopa buguñ li nga xamné loolu lañ am fi ni ñun de ñun dañ fier ñun ñu ñew ci show bi tay contant nañ parce que awa woyna awa perform na awa sansé na awa li nga sansé boy sama nday duma ko laal ñun ñu ñew ci show bi contant nañ gis nga li rek mo la won kan moy Gambien bi du taxawal bo samedi waye gis nga bu ñuwé mu daxamu dem sibiti motax ñi nekk sibiti fonku ñu ay dof lañu tii parce que ñun fonku ñun suñu own artist yi waye awa mang la né gatché ngalama li nga def tay history la ñi ñew tay réccu wuñ lutax ñu duggal seen xaalé ci show bi ni ma la wone né demal bu bum bi dagut rek ah fi nga jëm di nga fa di nga éga waaw parce que ñun ñu sa gannaaw ñun gambien ci ñu sa gannaaw ñun ñu la bëgg ñu sa gannaaw